Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. ba tey jii nii tey ñu invité ko fi tey war a waxtaan ak Nguel Dione lan moo nekkoon problème mu Nguel Dione ak lan moo nekkoon jafe-jafe Nguel Dione loolu yëpp dinañ ci ñëw ñuy wax képp koo xam ne bëgg ngaa wax ak mbër wala nga bëgg a wax Nguel Dione mën ngaa woo ci 76 799 73 20 Nguel Dione nuyu nañ la ñu ngi lay dégg. sëñ maa ngi lay fi. Nguel Dione durant boobu ba léegi gis nañ jafe-jafe yi ñu ñëw ci deuxième phase finale bi. toogaay bi métti loolu mais est-ce que yow durant bi nga toogee 4 ans ñëwoo ci làmb ji est-ce que dellusiwaat ci làmb ji jékki-jékki dellusiwaat ci làmb ji nekk oto est-ce que dina yomb ci yow. non du métti sama côté. parce que man tooguma. lu leer na la ne gannaaw yow bay ndaanaan ñoo fa nekk. waaw. ah nee nañ ku nekk Paaru Sarko de doo. waaw kooku moom borom baax la. borom baax la te aussi ñeme na bu métti. ak booy yi yëpp. waaw kon tamit xam nga ñun loolu mënuñoo jàpp. bu ñu ñëwee rek dañuy yokkaat. def sa sànni buum te booy ga rek. waaw buum bi sax dañ koy gën a yokk mu gën a dëgg. karawaas bu gën a saf daal karawaas bi day gën a saf. mais Nguel Dione tey jamono jooju boobu ba léegi ñu xool ci lutte simple bi gars yi séntu la ba son gisul na ci. non lutte simple bi man dama doon dem bu ma toogee tamit di seetaan lamb. rek ma mën a tey sama bopp. ndax la def ni ko la parce que man. dama bëgg lamb ci sama xol di ko dund. billaahi mais nag xam nga tey boo demee am yenn tolof tolof yoo xamante ne dala ne. nga sonn ci lool sa waa jot sonn ci lool. bu la nee arrêté la day nga war a arrêté. mais Nguel Dione est-ce que jafe-jafe yow mën nga ñu cee ñamal tuuti ana la jafe-jafe yi yan jafe-jafe yoon ak jafe-jafe yi fan la jógee woon. jafe-jafe yi moom. ci cadre bu mbokk ci cadre lamb la lamb nga ko jëlee woon. cadre bu lamb. parce que am na benn lamb boobu fekkagul tolof tolof yi daal boobu lamb ja fa la nekkoon. Gandiaye lañ ko. Gandiaye mooy ginnaaw Fatick. waaw ginnaaw Fatick. waaw bu ñu demee Gandiaye même chose Cheikh moom moo fa yóbbu parce que kooku. dafa doon bàyyi temps yëpp ñu ànd ak moom. dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. allo. allo oui. Tons ci loo nekk. mbaa yaa ngi si jàmm. yàlla na sant yàgg koo soxla woon. champion wuyul waxal ak sa kii. Thierno maa lay ziar. maa lay delloo ziar bu baax ñaaxareñ loo borom Colobane maa lay ziar bu baax a baax. naka activité yi. jàmm taw ka. waaw ñii nii de toogal suñu waay sa kii seen. ñoo gën a kontaan. waaw noonu lay def. non day baax incha allah rabi. waaw. non ñoo gën a kontaan parce que gis nañ taxawaay yi. waaw waaw waaw. waaw waaw waali waaw. waaw. champion. ci loo nekk. mbaa yaa ngi am jàmm. waaw looy xelal sa champion ak loo koy dolli ci ñaan yi. mais est-ce que bu ngeen pare woon tey gis combat tey di ngeen sëg bëri. loolu nga wax de bon pare ngeen daal fi mu ne nii mais looy xelal loo koy xelal en tant que jege ñaale mbër.
mais moom dafa bokk ci làmb yor na macha allah yor na gabari mbër yor na doole mbër mais caacaayu mbër bi moo xaw a des looy wax ci loolu ah non caacaayu mbër moom dafa xaw a sedd de est-ce que du seddaay boobu moo koy tromper toujours kon baax na kon ñu ngi leen di jaajëfal naan am na ñeneen ñu sonné ci ligne bi mais xam naa ne dafa xaw a occupé waaye di la jaajëfal yow tamit vraiment kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax ñu ne acay jàpp leen Bakakak TV ngeen abonné aimé partagé mu gën a yomb ci ñun doomu séeréer waaw ak caatu Bambey mu ngay dégg de non mardi mooy doon suñu invité bu soobee yàlla waaw moom lañu jël invité mardi bu soobee yàlla caatu Bambey waaw jërëjëf acca merci beaucoup gon dégg nga kooku li mu wax ndaxte olof Njaay ne na nit ku ne am na ñoo sonal ndaxte boo neen nan laay def nit nu ma koy def mu ne laaj ko ay mbokkam ñii tey ñooy sa doole tey bëreetoo tey ngir sa jëmu bopp mais da ngay bëre ngir askan wi di bëre ngir sa supporters yi nga xam ne ñu ngi ci mbed mi di xare di reyante ana looy wax ci loolu non loolu moom li ma ci wax rek mooy nit ñi waaw buñ la jàpp nga xam li tax ñu jàpp waaw te man nag tey dama nekk nit koo xamante ne mën ngaa maa gis may sedd nii mais bu caaxaan jeexee beneen nit la gis loolu man xamal naa ko sama parce que man ragaluma billaay wallaay te fu may jëm damay jëm sama boo ma gisee nga xam ne boor yàlla dégg gi ñëw man du ma teet du ma la billaay wallaay lu dul yàlla neen la gars yi ñëw te loolu yaakaar naa dégg mais tey dafa mel ni dafa jot nga fay gaay bor bi nga fay bor ndaxte dafa mel ni say supporter da nga leen a yoral bor ndaxte boobu léegi ñu ngi toog di la xaar di la dégg doo mën a guñoo dégg dara ndaxte koo ku woote danaan combat boo bëggee dégg de depuis démb ak tey li ma enquête ci ay affaire ma xam ko gars yi combat lañ yaakaaroon ni yaakaaruñ ko xam nga tey ñii yaakaar loolu soxla nañ sa combat billaay walaay combat laa la wax gars yi li ñuy xaar ci sama combat su ma ko amoon yow di nga ñëw ne ma ngay jël yaakaaroon loolu mais yow sa diggante dinaa la jox tey benn adversaire boo xam ne sa diggante ak RTS bu kii Ngor est-ce que bu yéen ñaar mun ngeen a bëri combat la de ak RTS waaw man moom bàyyiwuma ndaxte yow yaakaar naa benn combat nga am stade RTS am ñaari combat non combat stade ba sax laay wax ngeen jonal ngi ni yéen ñaar seen combat bu fekkee ne kii buñ jógee fii dina am nu mu demee am na ñu ñuy dégg tamit pour taxawal combat bi ana looy wax ci loolu ak looy fay say supporter ndax te supporter moom dañ leen a yoral bopp to xam naa ni ñoo gën a yàkkamti sa combat li ma leen di fayee moom du yomb combat bu métti lay doon parce que ki nekk sama wala di nga xeex te di nga bëri di nga xeex te di nga bëri di nga bëri te di nga indi mbooloo tamit dinaa indi mbooloo dinaa animé stade bi dinaa la door dinaa la daan dem ñibbi si saa waay li nga wax garaaw na de non dama ci dogg li ma la wax nii dama ko xam parce que dama xam li ma nekk mais est-ce que tey bu ñu la joxoon avancé di nga ko fanaanu lan mooy loolu man waaw nee naa la man tey avance buñ ma ko joxoon saa papa bu ko validé dama koy lekk dem tedd est-ce que wax nga say jóge ñaan gaa yaa ngi nii di ma dégg dafa mel ni gars yi dañoo la gën a soxla combat ndax yaa ngi ree ci kaw yaa ngi ree rek non man li ma gën a jaaxal da ngay ñëw ànd ak say gàngoor souvent invité yu bëri bi ñu ñëw ak seen gàngoor bi non ñii moom boo bëggee dégg-dégg mënuma leen a bàyyi mënoo leen a bàyyi ginnaaw parce que tey xam nga tey suukar ak soow boo ko xasee jaxase ñoo ko séparé mukk maat ñi yal na yàlla doole an bi yal na leen yàlla may kattan ak muñ ak xol bu ngeen àndee te mu sax dakk ci yéen tey ñu kontaan bu baax tey nga jot
daf gaa yu bari de nee na mbëri Bawol yi di tax ñu teel a bàyyi làmb. ba léegi ñu ko woon daa am ma bëggoon leer loolu sax moom ñu ko xam mooy gànjaay bi ma demoon. waaw ganjaay bi. gànjaay boobu bu ma fa demee boobu man na kese maa àndoon